waaw comme niñ ko yàgg di waxee rek bu ñu mënee wax ne régime bi yegg si en place amaguñ opposition baat boobu moo koy tënk mu gàtt mooy opposition feeñagul c'est-à-dire que mooy wax loolu mooy opposition dañ koy natt toujours ci baromètre bi nga xamante ni amaana moom la ñu élection yi ñu jógee jox c'est-à-dire que mooy wax loolu mooy dañoo jógee ci ay élection présidentielle mu amoon 24 mars 2024 biñ ca jógee ñu gis ki nga xamante ni moo yegg si au pouvoir di Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ko fal yegg ci 54% yoo xamante ni teg na sax amaana quelque kooku dama jàpp ne dina jafee opposé lool ci année yu njëkk c'est-à-dire que mooy wax loolu mooy da mën nga jàpp ne opposition bu njëkk wala boog tam bi ëpp doole ci bi nga xam ne mën na ko sonnal mooy erreur yi nga xam ne def na ko ba askan bi ko woteeloon jéppiwaat ko loolu rek mooy opposition am mais keneen ku feeñ ci diggante bi da nga yëg ne kooku amaana kuy def ay activité am la wala boog tam kuy mëne li nga xam ne moo di politique am la mais pas mu doon benn opposition boo xamante ni day doon bu ko war a mën a sonnal surtout que bu dee Pastef xam ne laataa ñu yegg si au pouvoir dafa doon benn parti boo xamante ni lépp luy combat ci wàllu politique lépp luy stratégie ci wàllu politique xam nga ne miin nañ ko maîtriser nañ ko ba nga xamante ni laataa ñu yegg si au pouvoir bett nañ ñu bëree bëri parce que jàpp ñu woon ne candidature dinañ ko mën a am ba yegg si élection jàpp ñu woon ne parti bi dina mën a dund ba yegg si ci jamono bi ñu toll parce que nag gulet ci Sénégal donte le ñun gisoon nañ ko wala boog dégg nañ ko ci jamono amaana Senghor la doon parti boo xam ne tasoon nañ ko mais ñu gisaat ko ci parti Pastef ba nga xam ne ñu bëri jàppoon nañ ne avenir am moom foofu la doon yem jàpp naa ne nag combat yooyu yëpp bu am parti jógee jaamaarloo ak moom ba yegg si au pouvoir expérience boobu nekk ci boppam dina jafe lool pour nga war ko opposé surtout que yow mi koy opposé ñenn ñi amuñu woon parrainage pour mën a bokk ci élection bi ñenn ñi bi ñu bokkee ci élection Sénégal yi dañ leen ne yéen kat doyloo wuñu leen pour ngeen war a bokk ci kilifa yi jiite Sénégal lu tax loolu mooy ñii dañoo am 1 nangam pour cent ñii am 0 virgule nangam pour cent amaana yegguñ sax 1 pour cent léegi ñooñu bu ñu bëggee dajale seen doole bëgg jaamaarlu ak koo xam ne ni 54 pour cent la duggee ci élection yooyu wala bëgg la gagné ci élection yooyu boole koog ñi ko jàppale ba mu gagné dañoo gëm ne dafa am projet boo xam ne moom lañ porté c'est-à-dire que projet bi mooy ñun bu ñu yegsee au pouvoir du loolu rek lañ doon soxla mais dañuy gunge le projet c'est-à-dire que yaa ngi koy doog a dégg ci pouvoir bu yegsi ñi la voté loon taxaw ci bit ne dañuy gunge projet bi léegi ko kon du question ko homme politique bi rek ngay amal problème du président ngay amal problème du gouvernement ngay amal problème mais askan bi nga xamante ni ñoo voté woon vote boobu ñoo taxaw di sécuriser seen vote jàpp naa ne kon dina jafe lool ñu am résultat ci mbir boobu surtout que bi nga xamee ne ñoom dañ ko gën a yombal gi mooy démarche yi ñuy def toujours daf leen di sorale ak askan bi c'est-à-dire que bu askan tànnee benn choix ne ñii lañ tànn pour 5 ans yi ñu doxal Sénégal te yow nga gëm ne Sénégal dafa doxul woon yow miy opposé tey te fekk na dem moom gëmoon nga ne mu ngi doon dox maanaam gëmoon nga ne janvier février Sénégal la ngi doon dox mais mars mu ngi doon dox avril nag la réew mi taxaw loolu jàpp naa ne Sénégal yi bu ñu ko gisee woon noonu duñ def sanction bi ñu war mais comme yow loolu nga gëm ñu d'accord ci ak yow léegi bi Sénégal yi tànneef googu da doon baax nga ànd ci ak ñoom maslaha ak ñoom ne leen kat ki ngeen teg de donte le gënul donte le baaxul donte bëgguma ko man dinaa ànd ak moom parce que respecté kaddu askan wi ndax ëllëg a ginnaaw ëllëg di nga soxlaat askan boobu mais da nga gis ne ñi nga xam ne ñoo wàcc ci nguur bi ñuy toogee ak léegi da nga gis ne toujours fu ñu waxee day mel ni askan bi la ñuy xas askan bi la ñuy saaga c'est-à-dire que di leen wan ne da ngeen juum ci seen tànneef da ngeen dof dañ leen nax loolu nag dafa am résultat bu muy joxe boo xamante ni jàpp naa ne baaxul ci homme politique mooy day tax ba askan bi boo bëggee ëllëg taxawaat di wax ak ñoom pour ñu gëm la da nga naan la ah waaw mais yow pourtant dof nga ñu jàppee woon bi ñu tànnee Bassirou Diomaye Diakhar Faye dof nga ñu jàppee woon bi ñu Ousmane Sonko joxoñee candidat bi ñu ànd ci ak moom kon jàpp naa ne rek daal taxawaay bi ñu war a mën a taxaw dëgg-dëgg pour am résultat wala bëgg tam am doole bi ñoom seen bopp ñoo ko yàqal seen bopp surtout que bi ñu gisee yenn kaddu yu waroo yi nga xamante ni mu ngi am ci seen biir démb nga doon taxaw di wëccu benn affaire kenn baaxul gënul tey nga war a taxaw di ko défendre loolu jàpp naa ne erreur la boo xamante ni ñu ngi koy commettre te bokkul ci leen di jàppale pour ñu amaat doole ci li nga xam ne moo di langue politique bi bu ma ko sañ a wax daal ci gàttal politicien wala boog itam gouvernement bi teegu bees amagul opposition boo xamante ni wax dëgg yàlla ci cadre politique war na ko mën a déranger ci benn affaire gisuñu ko waaw donte nag gis nañ benn barki démb benn plateforme bu ñu taxawal xaw ma atel xeex wala atel kese mais en tout cas plateforme bi boo xoolee suppu kànja bi ñu ko jaxasee rek c'est-à-dire que boo gisee benn Bougane Gueye Dany bu toog ak benn Abdou Mbow mais sa xel day lënt. mais Khalifa Sall Pape Djibril Fall Anta Babacar ñëwoon xam nga fu ñu dajee ci ab coalition boobu est-ce que bu jàkkaarloo ko pouvoir du am problème. non du ko am parce que ci diggante bi nga xamante ni Sénégalais yi wan nañ leen ne soxla wuñu leen ak léegi defuñ fi lu war tax Sénégalais yi soxla leen xam nga boo amee soxna amaana ngeen am ay quelques jafe-jafe mu génn kër gi dem boo seetloo soxna Batoor ak Maar sax yàpp naa maanaam avant que Maar di récupérer waat soxna Batoor wan na ko ne ko changé naa pour que mu mën ko récupérer waat indiwaat si kër gi mais Pape Djibril Khalifa Sall Anta Babacar Ngom diggante élection présidentielle ak fii ñu toll dañ fi mu wanagul Sénégalais yi leneen lu war a mën tax Sénégalais yi leen suuroon wala yi leen soxlawul woon comme njiit ñu soxla waat leen ci diggante bi moo tax ba ci diggante bi est-ce que pouvoir bi ñu defuñ fi loo xamante ni maanaam par exemple tey population bi war nañ am maanaam mbañeel gu toll ni na leen fa ñëkku dem seeti ñoom Pape Djibril quand même c'est-à-dire mooy wax loolu maanaam élection bi ci foofu sax fi ma koy jàngatee ci élection législative yi maanaam li ma ci gën a seetlu li ma ci gën a séentu mooy
taux de participation bu wàññeeku. c'est-à-dire que bu amee lenn loo xam ne mën naa ko ci jàpp comme benn loo xamante ni impact lay doon wala boog tam problème lay doon mooy taux de participation laa jàpp ne bu manqué laa jàpp ne dina ci am parce que ci diggante bi bàyyil xel ne Sénégal dafa am fu mu yeggoon ci bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy jël moo tax toujours bu ñuy alerter les hommes politiques ñu war di déglu askan bi waaye itam di déglu borom xel yi nga xam ne dañuy leen avertir xam ne Sénégal doom politique yi rek ñoo fi nekk maanaam réew boo ci nekkee dem ba yegg ci mosuñu xalaat ñuy reporter ay élection Sénégal Macky Sall dundaloo ñu ko yëgal na période boobu képp koo xamante ni pare woon nga pour investir ci réew mi di nga téye sa programme yi nga xamoon wala boog itam sa projet yi nga amoon pour Sénégal parce que yaa ngi jàpp ne réew muy tàkk moom lañ dëgmal kon foofu doo jël sa alal di ko fa investir léegi loolu ban impact lay def du feeñ mars du feeñ avril du feeñ amaana mai mais kañ lay feeñ mooy comme période bii ñu toll kon période boobu bu ñu ñëwee ba ci période boobu ñu organiser ay élections législatives jàpp naa ne sax benn côté boo doon xool risque lay doon ci régime bi yegg si en place ci naka mooy dañoo ñëw am projet yu ñu yor am programme yu ñu jàpp mais loolu xam nga bu baax a baax que ne mënuñ ko réaliser ci diggante bi parce que Sénégal nag képp ku gëm ne war noon na mën a changer mel na nga bëgg ci weer yi ñu toll mooy kon yow gëmoo woon ne Sénégal am na fu mu tolloon yow sa bopp képp boo gàddoo sa benn xale bu feebar nekk sa kër feebar ba nga jàpp ne mu ngi ci diggante dund ak dee nga yóbbu ko ci l'hôpital boo fa toogee 5 minutes ñëw ne ko docteur sama médecin sama malade bi wéragul kon mooy gëmoon ne daa feebaroon mais boo gëmoon ne feebar na dëgg-dëgg ba nekkoon diggante dund ak dee dina fa nekk 2 jours boo ñëwee da nga naan ko an sa malade bi mbaa mu ngi tane mais le fait que Sénégal am ñu taxaw ne 2 3 mois 4 5 mois yi war na ci mën a régler mooy ñoom gëmuñu woon ne réew mi dafa nekkoon en danger léegi réew mi fa mu tolloon noonu nag kii yegg si bees am projet bu mu am te xam ne maanaam du budget lay doxee du programme am la adopté jamono bi di ko doxee mais rek day seere comme ni gars yi di wax taf yëngal pour que mën a weesu diggante bi ñu nekk foofu jàpp naa ne amaana ci côté bi nga waxee mën na doon benn inconvénient wala boog tam benn jafe-jafe boo xam ne ma leen ko juré mais nag ci diggante boobu it mu li ma wax ci ginnaaw moo ci nekk rek maanaam gisaguñu wax dëgg yàlla moo tax taux de participation la mën a faiblal mais mënul doon électorat boo xam ne day toxalu dem ci keneen maanaam li favoriser woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu dee 50 personnes ñoo taxawoon votel ko 50 yooyu nga gis ne maanaam am na 10 personnes boo xam ne nii ñoom gisaguñ lu leen neex mais ñàkk gis lu leen neex googu tegtalewul na dañuy jógee ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye dale ci Khalifa Ababacar Sall du dañuy jógee ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal ci Pape Djibril Fall du dañ fay jógee dal ci Anta Babacar Ngom buñ fa jógee xam nga lu ñuy def seen kër yi toog ñàkk dem vote ji loolu moo tax may la élection bi bu amee foofu lenn lu ma ciy xawalante mooy taux de participation boo xamante ni dina ci faible par rapport ak élection yi ñu weesu parce que élection bi passé dafa doon élection boo xam ne ku ci nekk da nga jàppoon ne lii waru gar la ci yow nga déplacé wu dem vote ji ak lu mu sori sori mais nag diggante bi gis nga ne réew mi métti na tar na amaana dina am ñoo xam ne sax jafe-jafe passe dinañ ko am pour mën a dem vote ji mais à la kulli li am solo rek mooy gisaguma opposition boo xam ne mën na déranger jamono bi régime bi nekk en place. macha allah jërëjëf sëriñ bi loolu am na solo bu baax a baax léegi dañuy continuer ci beneen point rek démb gis nañu ki nga xamante ni moom mooy Lat Diop convoqué nañ ko fees dikk ba mu yeggee nag waxtaan nañ ci dossier yu bëree bëri ba dañ ko mujjee yóbbu un garde à vue ñi lay laaj lan moo si sa xalaat ci mbiru Lat Diop boobu. waaw maa ngi dégg que ne dafa am benn plainte personnelle boo xamante ni moo ko lié ak la convocation mais bu dee loolu la daanaka ñun duñ ci bëri commentaire fi nga xam ne la ñuy doon ëppee commentaire mooy fi ko ñu bëri njortoo woon que ne amaana réduction de compte bi appareil bi moo départ ba ñu commencé accélérer la cadence comme niñ ko doon yaakaaree bu dee loolu la ala kulli haal xayrun mooy li nga xam ne moom la Sénégalais bëgg xam nga régime bi fi jógee yàlla xam na ne Sénégalais yi lu bare lu ñuy xaar ci ñoom bokkul ak ceeb bu wàññeeku bokkul ak dugub bu wàññeeku bokkul ak mboq bu wàññeeku ñu bëri xam nga lu ñu gën a xaar maanaam réduction de compte bi ñu digoon ak ñoom ñu fexe ba matérialiser ko doon loo xam ne nii lu ñuy teg seen bët la waaye itam liñ ci teg seen loxo ñu teg seen loxo li tax loolu mooy ñaawte fi doon am yëpp dafa làqoon ci ginnaaw alal ak itam intérêt nguuru président Macky Sall dafa nekk benn nguur boo xamante ni bilan bi mënoo ko def te doo ci boole ay scandale ay milliards c'est-à-dire que boo toogee ñuy la këpp nañ keesu 1000 milliards c'est-à-dire que Covid 19 lañ toll ñu nekk ci période bu métti boo xamante ni même ki nekk fii Saloum këram sax amaana pour mu julli ji gee ci jumaa sax problème la woon parce que am na dëkk yoo xamante ni bi ñuy jóg di julli ji gee amaana ci lañ leen ramassé yóbbu leen brigade téye leen fa parce que nee nañ dafa am mbas mu dugg ci réew mi ba tax ñu war a aar suñu sécurité aar li nga xam ne moo di amaana suñu wér-gu-yaram léegi ci moment yooyu ñuy dajaloo maire bi jaay caaf fukki dërëm maire bi jaay cere 100 francs maire bi jaay mbaxal 25 francs loolu yëpp ñu dajale ko nekkoon léegi dañuy fas yéene combattre ak li nga xam ne moo di mbas moomu léegi bi ñu dajalee 1000 milliards yooyu ba foofu fàttali ko ku mel ne sëñ Mountakha Bassirou Mbacké bu ma jumul 200 millions la participé woon ci alal jooju ñu ne la ok léegi nag toll nañ jëmi jamono ñu ne la ñañu ko dénkoon pour ñu seere ko nee nañ maanaam 1000 milliards bépp réerut waaye nag daf ci am 10 milliards boo xam ne moom dafa réer est-ce que maanaam xelu nit ki nite maanaam mën na toog ci moment boobu muy imaginer 100 milliards maanaam fukki milliards naka la ko ab nguur war a mën a toogee ne dafa réer c'est-à-dire que génn mais xamuñ fan la dem mel ni koy wax fukki dërëm
c'est-à-dire que loo xam ne yow mënoon nga ci defar dund ay génération wala boog tam ay ndaw léegi nag yooyu doon benn ci mbir yooyu nga fàttali ko 94 milliards yu Mamour Diallo yañ fi doon wax te pourtant boo ko toppee ba ci biir da nga yëg ne mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko bu yegg si fii mën nga ne retour wala boog itam amaana dafa jàppoon ne am na fenn fu mu mën a fayoo ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko gannaaw coow yi nga xam ne tegaloon na ko mën nga ne moo indi mbir mi fi mu yegg si parce que ba mu jotee ci dossier bi jàppoon na ne revanche la boo xam ne am na ko ci Ousmane Sonko kon mu indil ñu ñaata bakkan yoo xam ne rod nañ ci nga weesu loolu 29 milliards Prodac Mame Mbaye Niang nga gis bakkan yi nga xam ne wadd na ci foofu dossier boobu bu ma koy wax li tax muy yegg ci sama xol mooy dafa am dossier boo xam ne dañ ko tudd alali Sénégalais yi am benn homme politique boo xam ne dafa jóg wax si fekk balaa am ciy wax am na ñeneen ñu ci waxoon homme politique boobu kam waxaat mbir mi wala boog tam kañ tudd ci mbir mi jël ko def porte plainte ko ne daf ko diffamé léegi yoonu Sénégal di accélérer dossier boobu pour que ñu lijjanti ndax kii diffamé na ko wala déet te ba léegi lijjanteeguñ suñu wala 9 milliards maanaam li dee ci ay bakkan ba léegi deewuñu ci xaalis bi ndax yoon dana ko leeral wala leerul ko mais lan la ñuy leeral mooy ndax kii daf ko diffamé wala diffamé ko loolu kese ci lañ nekkoon ba ay bakkan wadd ci loolu kese lañ nekk ba gàntal candidature yu jàmbur mais kon ana 29 milliards yi kon buñ ci jógee kon lan la war a mën a julal Sénégal moo tax kon li ma la wax rek maanaam dafa doon benn régime boo xam ne ku bëgg bilan ginnaaw yow mi topp seen kaw sa bilan da ngay xam ne daf ciy bokk réduction de compte pour que képp koo xam ne sàccoon nga àllu askan wi nga delloo si ko mais réduction de compte bi itam buñ ko topp ba fàtte bakkanu doomu aadama yi c'est-à-dire que dañoo dem ci nguuru Macky Sall ba nga xamante ni dafa mel ni alal dafa gën a fort doomu aadama c'est-à-dire mooy wax loolu mooy dañuy tudd milliards yu ñu yàq tudd place yu ñu toj tudd nangam te ñu ngi fàtte ci bërëb boobu wala boobu tam ci waxtu woowu que ne rey nañ 80 et quelques personnes yoo xamante ni teguñu ko fenn maanaam jóg nañ di def seen droit loo xam ne yoon moo leen ko may manifester contre ay actes yoo xam ne ñu ngi koy teg jëmale ko seen leader ñu faagagal leen nii tuy ngay gis maanaam léegi loolu bu amee ba pare ki koy wuutu foog mu xam ne dafa bokk ci bilan bi ñu koy xaaree mu indi ay leeraange ci yooyu léegi nag Lat Dioboo Khady Dioboo Fatou Dioboo Awa Mbayoo ñëpp nañu xam ne ku ci nekk lañ la dénkoon comme responsabilité wax dëgg yàlla nag waroo am ñàkk jom gu toll ni di xaar sax ñu lay wax kaay leeral ko mais yow ci sa bopp yaa war a am maturité gu toll ni dañ ma dénkoon kat te lañ ma dénkoon alalu mbooloo la du boutique bu nekkoon boutique boo xam ne maa ko moom dénk la ko su ma neexee booy génn may la jarul def inventaire man amul problème sama doom nga sa papa la amul problème mais lii moomeelu askan la moomeelu Sénégal yi la kooku dafa war a leer ci bëtu ku nekk ñu xam ki ñu dénkoon fan ak fan la doon dugal li nga xam ne lañ ko dénkoon léegi loolu jàpp naa ne tout à fait normal Sénégal rek ngay ñëw ñu wax réduction des comptes mu jur coow politiciens yi takk ko rajo bëgg ko campagne bëgg ko diaboliser benn régime mais tout à fait normal régime bu képp koo xam ne dénk nañ la mbir poste ak poste ba lu mu suufee lu mu kawe boo wàccee dañ la war a audit xool ba xam lañ la dénkoon fan ak fan nga ko jaarale. dëgg la macha allah jërëjëf am na solo bu baax a baax ñuy continuer ci beneen question bokk na ci actualité yi nga xamante ni weesu na sax waaye mënuñ ci ñàkk ñëw moom mooy kaddu yi nga xamante ni Serigne Moustapha Sy yëkkati na ko ci gàmmu gi di wax ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko muy PM muy premier ministre kaddu yooyu naka nga ko jàngatee Cheikh bi. waaw jur na nag polémique boo xam ne sax peut-être jaru ko woon parce que lu ci bari itam ñu ciy commentaire daanaka ay homme politique lañ yoo xamante ni jàpp nañ ne àndub ñaar ñooñu wala boog itam seenub déggoo du doon loo xam ne daf leen di arrangé kooku moom du xeeb dara ci mbir mi ba tax na lu jib rek day fexe moom mooy si amaana politique ko wax ci ba nga xamante ni mbir mi dina mujj yegg foo xam ne soxla wuloon mu fay yegg mais ala kulli haal ci cadre politique lañ nekk ñoom ñaari ñëpp sëñ Moustapha Sy dafa nekkoon ak Ousmane Sonko ci benn cadre coalition muy Yewwi Askan Wi donte le biñ ci nekkee gis nañ ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk waxtu wu nekk daa nga rafetal jëmale ci sa morom mooy wax loolu mooy sëñ Moustapha mosoo dégg jungi yi ngay dégg yëpp ci biir Yewwi Askan mosoo si dégg waa PUR ak Pastef wala comme ça même bi ñuy nekk ci jafe-jafe itam da nga daan gis ne toujours da doon wax ay kaddu yoo xamante ni daanaka da doon loon lu favorable ak Ousmane Sonko ba sax maa ngi koy wax am ku ma koy wax ka ne ko waxtu yi nga xamante ni kilifa diine yu bëree bëri ñu ngi ŋàññi Ousmane Sonko ak di wane ne salafiste la terroriste la un vulgaire violeur ñooñu jamono yooyu yëpp sëñ Moustapha bokk ci woon mais moom jàppoon na ne Ousmane Sonko dafa am benn leadership boo xam ne dafa nekk ci moom amaana peut-être fi nga xamante ni dana ci xaw a wuute ak ñenn ñi rek mooy bi nga xam ne jàpp na ne Ousmane Sonko pare na pour bokk ci élection te moom mu jàppoon ne war na mën a seeyal mbiram ci mbirum sëñ Moustapha ñu ànd ak moom dem politique mais loolu yëpp dama jàpp ne koo amat confiance nga koy def mais ki nga xamante ni wóolu woo ko soxla woo ko jàpp naa ne même bu doon dee soxla woo di doon ay jabaram mais ki nga xamante ni nag wax dëgg yàlla yaa ngi envisagé pour doon jabaram kooku jàpp naa ne jàpp nga ne nit la jàpp nga ne ku set la jàpp nga ne ku sellal la léegi nag ci cadre politique ku ci nekk ak jàngat bi nga xam ne moom nga ciy def peut-être liy sokke ñu bëree bëri mooy façon bi mu ci waxee ak li mu ko wax publiquement que ne mel ni day traité Ousmane Sonko koo xamante ni du nit kuy fàttaliku démb du nit koo xamante ni ku am kóllëre la mais kuy wor la kuy trahir la et puis ci moment boobu nga bëgg fa tagg Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo xamante ni wax dëgg yàlla ak lu mën a xew ñun xamuñu amaana source ba ca biir dëgg-dëgg mais liñ jàpp ba jàpp mooy ne
koo xam ne li ñu doon gis ci li fës Ousmane lañu doon gisal gisuñu la ak Diomaye amaana mbaaxu Diomaye moom bu ko ñenn ñi wax tam dañ leen ko nettalil mais gisee guñ ak moom xamaguñ ak moom jëflanteeguñ ak moom ba xam ndax baax na wala déet léegi kon buñ mënee envisager ne ku baax la amaana ci rafet njort lañ koy teg rafet njort googu lan moo tax nga mën ko ci teg mooy tànn gi ko Ousmane tànn kon dina jafe kon lool ci benn jotaay nga dàq fa Ousmane ak mbaaxam traité ko koo xam ne ni traiteur la wala bëgg itam warkat la ci moment boobu nga bëgg fa tagg Diomaye def ko koo xamante ni amaana ku baax la ku xoolam rafet la dama jàpp ne peut-être façon de faire am la pour que naka lay mën def pour dégager li si dëndam wala bëgg itam naka lay def pour mën a dégager responsabilité am ci amaana peut-être jàpp na régime bi itam fi mu tegu baaxagul parce que noonu la ko junjee léegi bu dee da ngay dégager responsabilité pour wane ne jàppale moo leen en même temps ci liñ nekk wala bëgg itam liñ nekk man sama yoon nekku ci amaana déggootuñ waxatuñ loolu peut-être dañ ko koy nangul ci cadre politique mais daal nañ xool rek niñ mën a déggoowee waxtaan te bu mu tegu nag ci cadre politique dama yàgg wax it ne Ousmane ak ñi mu àndal liñ jógee ci Yewwi Askan Wi na leen jàngal c'est-à-dire que bu dee sëñ Moustapha na dem bu koy visite yi na ko visite ci moment yi ci cadre diine nitu diine maslaa ak moom comme ni mu koy defee ak diine yëpp parce que nag du ma la ko nëbbit ku mën a maslaa ak ñenn ñi ñoo xam ne dañ leen taxaw publiquement di la wax nit ñi di dégg di yàq sa der nit ñi di dégg nga mën a dem maslaa ak moom parce que da ngay rafetal wax dëgg yàlla war nga mën a maslaa ak koo xamante ni dem ak bërki démb doon na jël amaana say défense ci bërëb yoo xam ne yow ak moom sax bu ko jëlaan dañ leen di boole ci benn mbuus takk leen sànni kon jàpp naa ne kon foofu kon ci cadre politique mën na maslaa ji ak moom mais nag bu mu ko teg ci relation politique c'est-à-dire que bu mu nekk mbirum coalition maanaam na bàyyi ba lu ñuy ànd ci wàllum ànd politique na doon gannaaw élection législative ba nga xam ne dugg nañ assemblée ku nekk ñu xam la sa bàyyi mën suñ fa yeggee nag après nag mën nañ dellu ci maslaa yi ku nekk ñu xam après lan moo la indi assemblée après respect bi ci lay doon loo xam ne lu mën a sax la mais buñ àndee nii day melaat ni comme lañ dundoon ci Yewwi Askan Wi c'est-à-dire que benn parti benn leader boot benn coalition dugal ko biir assemblée bañ demee ba ci biir ku ci nekk xaaj sa pàccu bopp ku ci nekk naan sama baay moo mën sa baay te fekk ñëpp xam nañ ne baay ji boobu jamono ba ñuy campagne baay ji benn loon moo doon Ousmane Sonko parce que moo doon nekk leader otoom la ñëpp doon xëccoo pour dugg ci waaye itam fuñ demaan itam ñëpp buñ waxee ba pare moom mooy tëj kàddu yi te loolu dafa bokk ci signes yi nga xamante ni ñun dañ koy bàyyi xel que ne kañ koy jox mooy leader bi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ topp ci kaw. Macha Allah jërëjëf